jërëjëf Mbakke kon alhamdulilah kon am na ndigal ci wéyal kaddu gi ak jataayoo gi. maa ngi doon wax ni bi nga xamee ne xew-xew boobu xew na mbooloo mépp jaaxle ndax yàgg nañ koo waaj dem ci sëñ ba Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom it mu am ci yéene lool te bis bi yitteel ko lool itam liggéey bi ñu fiy liggéey it yitteel ko lool ba tax moo taxoon sax mu sàkk rakkam ju baax jooji Cheikh Abdou Samad ne faw mooy ñëw ba teewal ko waaye bi xew-xew boobee amee ngant am mbooloo mépp jaaxle yàlla dogal nag sëñ Abdou Latif mii nga xam ne doomi Cheikh Mouhamadul Mourtada la moom bi ñëwee fi lañ ko fekk nga xam ne sax yëgawun ba tax na moom kon mooy jëmmal sëñ Muntaxa ci bërëb bi bokk ci itam ci tànneef yi ndax xam ngeen ne sëriñ bi dafa doon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin am ci njabootam ñoo xam ni dañuy taxawe liggéey bi ci anam gu fés am ñoo xam ne liggéey ba ñuy liggéeyal sëriñ bi fésut ñëpp gisuñu ko waaye ñaari tànk yooyu moo mas di am moom la sëriñ bi doon doxe mooy wetuk zahir ak wetuk baatin noonee la doon yonente ba sallallahu alayhi wa sallam itam la mu wax ca wa huwa al jaliyu wa huwa al xafiyu loolu itam moo ña nga ko doonne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ko doonne ca leeru turi yàlla ya nga xam ne mooy jëmal al zahir ak al batin huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin waxtu ne adduna noonu lay doxee di am wetuk zahir am wetuk batin am ñuy jëmmal wetuk zahir gi ak ñuy fés ñoo xam ñëpp dañuy gis seenub liggéey ak ñoo xam ne seenub liggéey du fés ñoom la yonente ba doon tuddee al atqiyaawul axfiya ay jëmm yoo xam ne dañuy mat sëkk ragal yàlla li war a nekk ñëpp ci ñoom nekk ci ñoom waaye kenn du leen xam ndax seenub liggéey du liggéey bu fes sunu sëriñ bu baax bii ci jataay bi nag ci foofu lan ko jàppe kon Mbakke noo ngi jot li sa kàddu doon wax ne sëriñ Muntaxa mi ngi sant mbooloo mi ci taxawaay bu rafet bi ñu am ak ñiñ fi bokkal ne ni ñuy jëmmale yoon wi ci anam gu rafet ci mboolem këri diine yi fi ne te loolu teewaayu sunu mbokk yi Cheikh Abdul Karim firndeel na ko waaye ak imam al qaadi itam waaye itam seen digg ak ba ci ñi nga xam ne sax bukkuñu jenn diine ñoom it ànd bu rafet bi ak jàmmoo gi ak mbokkoo gi ak lu ne lu kenn ne ña ci des ñëpp ànd ci ak moom loolu it lu fës la te bis bi firndeel na ko kon sëriñ bi nee na loolu mi ngi leen ci sant bu baax di leen ci ñaax dina xam ne loolu mooy diine lislaam jàmm la jàmm lay firndeel baat bi rek al islaamu ku ne xam na ne mi ngi bàyyi ko ci assalaam nga xam ne sunu borom bi mu nuy woo ci lislaam dafa wax ne na ngeen ñëw dugg ci jàmm ji yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafatan wa in janaxu li silmi fajnax laha baatub jàmm rot na ci alxuraan lu toll ci téeméeri yoon ak fanweer ak ñett baatub ñàkk jàmm nag muy safaanu jàmm muy xeex juróom benn yoon képp la rot ci alxuraanu karim kon alxuraan téereb jàmm la lislaam diine jàmm la gis nañ sunu borom sax bu mu bokk ci ay turam assalaam huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabaaru almutakabbir dafa bokk ci ay turam mooy assalaam salaam mooy firndeel jàmm mooy lislaam itam bu ñu nuyoo itam assalaamu aleykum xam nga la ñuy wax booy nuyu yonent bi ci biir julli sax assalaamu aleyka ayyuha nabiyu nga koy wax yal na yàlla defal la jàmm ba tey bu ñuy jeexalu julli sax jaamu yàlla gi gën a mag muy julli bu ñu koy jeexal assalaamu aleykum la ñuy wax bu ñuy nuyoonte ci suñ biir it assalaamu aleykum la ñuy wax nga xam ne jàmm waxtu ne baatub salaam day feeñ ci biir suñ lépp
buñ demee ba aljana sax kër gënu fa suñu borom waajalal kër googee suñu borom wax noonu ne lahum daaru salaami inda rabbihim daaru salaam la tudd mooy kërug jàmm dégg nga wallahu yad'u ila daari salaam suñu borom fam nu woo jëmit foofee rek la kon jàmm bis bu nu duggee àjjana sax lan fay njëkk a wax mooy baatub salaam lay doon taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam salaam kon diine ji diine jàmm la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da ko yónni wax ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina maanaam yërmaande la ñeel jaam ñëpp mbindeef yëpp aalamina kenn génnu ci ndax alhamdulillahi rabbil aalamina lépp lu yàlla moom rek mooy alaalamuna lépp lu yàlla sàkk mooy alaalamuna alamuna yooyee nag yonente bi yërmaande la ci ñoom mu daa wax ne innama ana rahmatun muhdatun yërmaande laa ju yàlla baaxe jaam ñi kon diine jooju mënta nekk mukk diine ju indi ab safaan mbaa lor mbaa lépp lenn lu indi jafe-jafe ci dund gi rawatina nag sëriñ bu mag bi moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom ab wooteem dafa tegu ci jàmm moom ba muy ñaan suñu borom yeesale ci moom diine ji dafa xam ne wa biye jaddidi sabil bila idan aw alami na nga yeesale ci man ci diine ji te dara luy indi xajam-xajam wala ak noonoo wala aw métit bu mu ci ànd bihi di iyaali bila bukaay na nga gindi sama ñoñ te dara luy sabab ay jooy wala aw métit bu mu ci am gis nañ saa yuñ ko gënee tooñ keroog la gën a jéggale moom Serigne Touba ku ne xam na ne Serigne Touba mooy ki gën a tooñ ci jaam ñi moom ndax koo xam ni fanweeri at ak ñett ci sa dund dañ la ko téye ci kaw ak tooñ te defoo waxoo jële ko fii yóbbu ko Gabon juróom-ñaari at ak lu topp mu nekk fa ci jafe-jafe yoo xam ni kenn mënu koo nettali ndax sëriñ bi la ko gën a sonal li ma koy wax lu baree bari mooy daa fasul woon yéene jël daray tubaab yi du seenu lekk du seenu naan du seen bërëb bu ñuy dëkk liñ ko war loolu sax nga xam ne képp kuñ jàpp daanañ ko jox mësu koo nangoo jël muy fukki dërëm ak ñaar yooyu ñu daa joxe fuñ masa ne day wutum mbaaram ca wet ga waa mbaarama moo koy defaral boppam te ay jën rek lay doon yoo xam ni day fekk tuuti naaj wi waaye bu nawet bi ñëwee wala ndox mi bu ñëwee bu tawee day yàq mbaar mi taw bépp ci kawam la ko taw juróom-ñaari ati Gabon yooyee ku ne xam na ne àllu Gabon boobee foore la boo xam ni bu ko te foore yi ñu xam Gabon dana taw lu mat juróom-ñeenti weer ci at mi waxtu wu ndey taw daanaka te amul fu mu dëkk mu nekk ci loolee nag juróom-ñaari at ak nangam yoo xam ni maanaam bu fekkoon daa def dara waaye moom deful waxul moom ci moom wax na leen ne zalamtumul abda alladi lam yantaqim laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa maanaam tooñ ngeen jaamab yàlla boo xam ne dadul fayu ngir luñ ko def ci jëmmam loolu moo tax rek waaye loolu mësi su ko dégg juróom-ñaari at yooyu ba mu matee ak lu topp bi mu ñëwee ci réew mi xam ngeen ne juróom benn weer la fi def ñu yóbbuwaat ko Mauritanie ca gànnaar def na fa ñeenti at yoo xam ni jànkonte bu ne jànkonte na ko gis nañ lettre boo xam ni Baabuwul Cheikh Sidiya moo ko bind tubaab yi di leen xamal ne ba mu fi ñëwee ba léegi ci wéradi daanaka ci la ne ndax jaww ji moo dëpp wut ak moom xamu ko ba mu fa defee ñeenti at lañ ko jël yóbbu ko ci yéen Jolof fële ca àllub Jolof ba mu def fa juróomi at ñu yóbbu ko njëreem mu def fukki at ak juróom yoo xam ne mosuñu koo may sax mu génn dem Touba ga nga xam ne moo ko gënal ci dëkk yi ndax ne ñaan na ba tey delluwaat fa ilahi ila Touba ya qudni wa salliman wa qudni ila Touba wax na ko ba tey ci bërëb bi bare bari ñaan suñu borom delloo ko fa waaye ñoom mosuñu koo nongu sax mu delluwaat Touba xam nga Touba moom dañu aayoon sax ku fa dëkk sëñ Moussa Ka mu baax ma am ne jamono nee na taalub sëriñ bi fay fi Touba taalub sëriñ bu mag bi fay fi Touba ak Mbakke tey ciy tey ak wuuteeg booba
loolu lépp nag ñu def ko ci ak tooñ fanweeri at ak ñett ci dundam ci xeetu metit ak te ñoom seen yitte moo doon jël bakkanam lépp luy jël bakkan jëfandikoo nañ kook moom yàlla ci boobu moo dogalut loola rek ànd ak loolu lépp nag mu jéggal leen ci xol bu sedd guy wax ne afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfau nit dana jéggale sax te fekk xol ba ay ñagg-ñagg nekk ca waaye dafa ne afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali jéggale naa ci xol bu sedd guy bu amul benn ñagg-ñaggu xol ànd ak loolu lépp nag biñ koy bëgg a yóbbu gànnaar di ñëw nga xam ne booba xeex lañ doon waajal dajale ci soldaar lu kenn xamut ay junni cartouche ñu dajale ko ndax boobu dañuy jàppoon ne moom day xeex ak ñoom ca Darul Manaan bañ fay ñëw keroog ba ñuy ñëw di ko jël si keroog la def xasiida rabbi bi ma yashraxul adhaana ci biir xasiida gi muy wax ne rahmaanu habli jamii al xalqi rahmata man yugni an sharri man qur'aanahu qaraa xut ummata al mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa yaa malika al mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara nga xam ne mi ngi ñaanal sax tubaab yi koy waaj a jël si fi ne leen ñaanal yërmande yàlla xam nga kooku nitu jàmm la maanaam nit ki ëpp jàmm ci nit ñi mooy si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu maanaam mooy jëmm joo xam ne mësta rey sax aw melantaan te dalaa wax ne ijaal xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi amani wal takfini aza jamii al alamin wal takfihim azaya ya rabbi amin mooy yàlla nag ma def may njariñ ci mboolem ñi ma bokkal jamono ak sama ma nit ñëpp waaye dala wax ne nag ma def ba bu ma mën a lor kenn nit nga xam ne bu ma kenn mën a lor itam daana àgg ci wax ne man am na lettre bu mu bind murid yëpp ne leen xam leen ne i'lamu bi anni la uhibbu kasra xaatiri ahadin maanaam dañuy wax kasrul xaatir wax lenn luy xajamal xelu kenn nga xam ne doonte naqariwu ko sax waaye xam naa ñagas ci xelam loolu dama ko bëggut a def ba tax na maa ngi leen di digal yéen murid yëpp képp koo xam ne maay sa kilifa ginnaaw ba ma la dénkee nga topp yàlla topp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ni dana indi xajam-xajam ci dund gi maa ngi lay digal yow murid bi nga moytu loolee Sëñ Tuubaa lañ gis moom mu àgg ci wax ne wa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama képp koo xam ni wax na ma wax ju ñaaw ab safaan wala aw xas yàlla na ko yàlla may mu tuub gu sell ndax wax ab safaan ci ab jullit xam nga loolu maanaam suñu borom mën na la ci tabal sawara nga xam ne moom jéggal na la waaye teewut day bañ sax suñu borom buggal la ëllëg wa kullu man asaa dannahu biya fali yaqallib qalbahu ya rabbiya képp koo xam ne xaw naa ñaaw ci man jortu sax yàlla na yàlla wëlbati xelam ba mu xamaat maanaam sëriñ bi ba mën a kon foofii la sëriñ Tuubaa nekkoon yërmande yàlla ci biir jaam ñi daa jëmmal yërmande ji nga xam ne mooy dëggi lislaam xam nga suñu borom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yow ni mu la yërëme moo raw ni la sa ndey yërëme lallaahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha wax jooju du wax ju tuuti de xam nga kenn ku ne xam ne sa ndey ndax yonent bi daa gis booba ci xaswatu Uhud mi ngi ci Buxaari daa gis soxna soo xam ne daa wër doomam di ko wër ba jël taf ci dënnam mu ne ndax jigéen ji dana jël doomam ji di ko sànni ci taal Seydina Omar ne ko loolu de du ko def mukk te di ko tey mu ne leen lallaahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi walidiha yàlla ni mu la yërëme yow doomu aadama ji moo raw ni la sa ndey yërëme te sa ndey moom wóor na le moom loo ko mën a tooñ ak lu tooñ gi rëy fa mu mujjee yow rek mooy moom du la dugal ci xal mukk ak sa war a di la taal suñu borom kataba ala nafsihi rahmata la wax dara wëru ko waaye daa waral ci jëmmam ju sell ja di jëfandikoo yërmaane sabaqat rahmati ghadabi yërmaaneem daa jiitu meram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñu borom lim am ci yërmaane buñ ko misaaloon ci téeméeri yërmaane benn yërmaane bi lañ wàcc fii ci kaw suuf nga xam ne koo fi gis ku bari yërmaane ak lu yërmaane ji bari
xamal ne ci biir benn yërmande boobu lay tàbbi nee na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp ëllëg yowmal xiyaam la koy xaaree moo tax sufiyanke yi ñoom naka jekk foofu lañ mas di ne mooy doxe yërmande di xool nit ñi ñaari bëtub sariya mooy di digle li yàlla digle di tere li yàlla aaye waaye di leen xool nag bëtub nag yërmande boo xam ni dañuy xam ne ñii jaami yàlla yoo xam ne seenu nos mi ngi ci loxob suñu borom tabaraka wa taala te suñu borom mi leen sàkk moo leen gën a yërëm xam nga suñu borom dafa bëgg doomu aadama mboolem li ci kaw suuf lépp mu tàggatal ko doomu aadama saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu yëmul ci loolu maanaam ruux gi ne ci yow bokkut ak ruux gi ne ci yeneen mbindeef yi wa nafaxtu fihi min ruuxi ruuxam goo xam da ko askan ci jëmmam ju sell ja moom la def ci biir doomu aadama waxtu wu ne itam muy wax ne jaam bi yow sama jaam bi loo bari bari ay bàkkaar loo sori bul naagu bul jàpp ne mukk ne duma la yërëm mukk saa yoo ñëwee ni ma jéggal ma rek ma jéggal la rasul lay wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ne fi mu ne ki nga xam ne dafa nekk ci digg àll ba yor lekkam ak naanam def ko ci waruwaayam di dox ba mu yàgg mu wàcc di faj aajo nes tuut naka te waruwaay wi giléem ga daw na mu wër a wër mënta fexe ba gisee giléem gi nee na kooka daa wër ba nga xam ne dem na ba naagu moom jàpp ne moom day faatu moom mu ne naa tëdd fii bu ma faatoo muy sama bàmmeel fa mu tëdd nag di xaar dee ne xiinat yem ci giléem gi mu bégg ba ne yow suñu borom yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant yow yàlla nga xam daa bég yonte bi ne axta min shiddatil farax loolu ma shiddatul farax yonte bi nag wax ne suñu borom saa yooyu ñëwee ne ko jéggal ma mooy gën a bég jaam boobu yi nga xam daa bég ba jaawale ñaari wax yooyu qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yagfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim kon diine jooji moom la nu fi sëriñ bi bàyyee mag ñii nu xamoon ci réew mi itam ñoom ñëpp ci jënd diine jooji lañ bokkoon ndax ñoo bokk lépp ñoo bokk pas-pas biñ daa dellu bokk ngirum fiq biñ daa dellu bokk itam mashrab suufi bi nga xam ne ci lañ daa dellu fi aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati l junaydi saliki sëriñ bi itam bi mu ñëwee loolee da ko gën a firndeel ndax dadaa wax ne mboolem maanaam murid yi da leen digal murid moom mooy ki nga xam ne tey am na loo xam sëñu ko fi ne sëñoo sax nit di la wax lu ñaaw nga koy tontu ak murid da cee bukkul wax lu ñaaw maanaam ruuxuk ak murid sëñ bi daa wax ne ruuxuk ak murid mooy ay teggin mag ñi njëkk ànd ak sëñ bi mësuñoo xam safaan ba di ko wax seen wax jëpp day tegginu fi ne gis nga maanaam am na làkk wolof sax ñu dugal ci baat yoo xam ni seeni teggin moo ko ci tàbbal nit ku faatu xam nga ku dee la ñuy wax wolof yi loolu lañ xam waaye murid duñu wax loolu maanaam ku làqu dafa làqu la ñuy wax wala daa wàccub liggéey waaw wala dafay bàyyi ko waaye baatub dee ëpp la maanaam rus lañ ko wax ci seen mbokkum taale bi waxuma daal nag ab sëriñ muy dem rek xeetu baat yu baree bari ci biir làkk bi dañuy gis ne ñoom dugal nañ ci seeni teggin te loolu teggin yaa ko indi mag ñu njëkk ñi njëkk ànd ak Sëñ Tuubaa mosuñoo xamub safaan ba di ko wax dinañ nett lu xaw a xoromu nii waaye des ci déggee teggini muridiyya mooy sëñ bi dañoo xam ne dafa am jamono mu laaj luy yëngu mu laaj li yëngu lu mu doon am mag mu koy leeral li yëngu xamal ko ne jaamu bi yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal waroom wërsëgoo fekk ko fa ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego tuut tànk yoon ci pénc ma di leen yokkale jéego yi mu mel ne ka jiitu moom la ñu dab ba di ko tegu ay bant nga xam ne moom leeral na xew-xew bi te dara ci tooñ nekku ci tuut tànk yi sax waxut ne moom ay gone ndax day mel ne moo leen mag wala moo leen ëppale dara tuut tànk rek seeni tànk tuuti rek jaamu bi yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur
doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal xam nga ko loolu leer na borom wërsëg ko fekk ko fa mag ñi foofu lañ nekkoon dara ci tooñ musta bokk ci seen mbir Sëñ Tuubaa da leen daa wax ne murit dëgg day amee jikkoy suuf lu waay bonle mën na koo xëpp ci kawam waaye saa yu jeexee lu baax rekk lay gis kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih nee na day am itam jikkoy taw bi bu xasee bay wàcc du wax ne këri jullit yi rekk lay tawal bàyyi ñi dul jullit ñëpp lay maase sottil ker gi itam nee na da ngay amee jikkoom ndax ker it du wax ne ñi baax rekk lay keral waaye ñëpp lay maase keral nee na murit foofu lay de ba tax na ak murit moom mooy li gën a jafe nag Sëñ Bay Jaxate daa wax ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit dëgg day dee te deegul asal li dee metti jotul ak murit ndax murit day muñ lu bare xam nga li ndigalul sëñ bi li wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad xam nga loolu ndigalul sëñ Tuubaa la mooy na nga muñ ku lay ŋàññi te bul ko tontu mukk xam nga loolu yombut am na fu mu waxee sax ne laa taxdab bul mer mukk murit dëgg bul mer te bul jàpp mer ak jàpp mer ku koy def du ngeen ji murit loolu la sëñ bi wax moo tax murit mooy koo xam ni yàlla képp mooy yitteem yuriduuna wajhahu foofee la nu sëñ bi delloo mooy ñi nga xam ne yàlla képp moom la ñuy sàkku ngërëmam ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu xam nga murit yi bari nañ am na ñoo xam ni murit lañ waaye murit yi adduna lañ minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira am na ñoo xam ne adduna la ñuy wut am na ñoo xam ne alaaxira la ñuy wut mooy àjjana jañ dégg ak lekk yaag naan ya fa ne moo leen tax di yëngu ni ma koy waxee léeg-léeg bu sëñ bi nga xam ne bu leen sëñ bi ne woon fi ne àjjana bokkatu ci bu demee sawar la ni tabbi moom ñu taxaw moom ndax sawar ñoom jékkuñu nga dem fa am murit yoo xam ne nag ñoom yàlla képp moo leen ñor am na ñoo xam ne danañ bëgg yàlla bëgg yonente bi waaye bëgg ëllëg àjjana itam in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara alaaxira waaye ci biir alxuraan am na murit yoo xam ne suñu borom wax ne dafa wax yonente bi ne ko maanaam duggal ci seen biir wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu moom ñi xam ne yàlla képp moom la kese moo leen ñor nga xam ne aljana kërug teraanga la bu leen fa yàlla dugalee ñu sant ko waaye taxu leen di jëf ndax képp koo xam ne aljana képp moo tax ngay jëf bu suñu borom ne woon bàyyi na aljana ji xam nga taxaw te yàlla day buur bu yeyoo jaamu boo xam ne des ko war a jaamu ngir ne mooy yàlla des ko jaamu ngir lenn ak lenn njariñ murit nag foofii lanu sëñ bi fakkal muy fu kawe sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne mas naa yable ca daara ja ca Daaru Salaam yabal fa ku ñu wax sëñ Abdoulaye Jaw ne ko boo demee neel donga ya fa ne ak taalibe ya képp koo xam ni adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji koo ca xam ne alaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji koo ca xam ne nag adduna ak alaaxira yitteem itam na dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ne nag yàlla képp moo yitteem mu toog moo tax murit yàlla rekk lay jublu ci lépp moom lay wut ngërëmam ci lépp moom lay dàkk ci lépp ba tax na li muy defit moo tax sëñ mët la mi ñëw danga na wax ne ak murit bu ma la ko doon gàttalal maa ngi la ko gàttalal ci ixlaas la sëñ bi woote mooy def te yàlla tax maanaam sellal li ngay def yàlla képp mooy tax doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku la dégg mbaa ku ko yëg koy jariñ itam xam nga xidma dafa bokk ci murit mooy lépp njariñ loo mën a def nga def ko te yàlla rekk tax bul ca seet bul ci wutuk pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg ka nga koy defalit bul jéem a xam kum doon mën naa doon sa mbokkum taalibe mën naa bañ a doon sax ab taalibe di sa mbokkum jullit mën naa bañ a nekk sax ab jullit di sa mbokkum doomu aadama ndax sëñ bi wax na ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma waaye wax na ne faxdimhumu turran li wajhillaahi loolu kenn génn ci kon loolu mooy gàttalu waxtaan yi te mooy sëriñ bi daal mi ngi leen di dénk yoonu sëriñ bi murit bu ne mu xam ne dañ koy maanaam sëñ bi lay jëmmal fi mu ne
sëriñ bi la ñuy xool ci jëmmam la muy defit ci la ñuy àttee sëriñ bi dina wax lu bare bari ne Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam di ko bañ koo gis ñu ne la bañ na sëriñ bi rek daa xamul kuy sëriñ bi wala mu dëkk ak ab murit boo xam daa mel ni man te xëy na melut na mu war a mel mu àtte murit boobee ci sëriñ bi ba tax na sëriñ bi ci moom daana wax ca Jolof ne na ngeen moytoo yàq sama der ñu ne ko Mbàkke yow nu ñuy yàq sab der mu ne mooy jóge fi man am lu ñuy xebat ci yow dem fi bërëb ñu am lu ñuy xebat ci yow ba tax na nañ gën a jëmmal sëriñ bi ci wet yépp gën a wane taarub sëriñ bi itam lislaam ju leer ju sell ji boo gisee mag ñi réew mépp fekk si leen ba ci réew yi nu wër sax lislaam ju sell ju ànd ak yërmaane ji nga xam ne dafa tegu ci jamaal ak mahabba mooy la ko sabab loolee nag nan ko gën a doxe te jàmmook ñëpp jàmmook lépp jaam ñi nag ñu bàyyi leen ak seeni borom ëllëg yowmal xiyaam bu ñu fa àggee yàlla mooy xam ka muy muccal ak ka muy dul muccal ndax li gën a wóora di mooy atte nit ci jamono ji te daa bari te atte wóorut yàlla mooy kay atte su yónente bi sax dane ko yow da ngay fàttalee rek innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar fa yuadibuhu maanaam foofu suñu borom ci moom moo ko war a mbugal ëllëg waaye du rasul lay sax moo tax kon foofu la ni daanale bu ko defee nag kenn ku ne maanaam taalibe bu ne sañ naa mooy ci ab sëriñam te bañ ko yemale dara loolu sax moo ko cee jariñ fi ne maanaam bul woyofal ni maa ngi doon tàmbali wax ne sax ngir yi sëñ bi wax nañu ne buñ ci parparloo nan jàpp ci Malik te xam ne Malik dara gënu koo dëgër nag ci ngir yi fi xew ndax mooy sëriñu borom ngir yi nga xam mooy sëriñu Shafii di sëriñu Ahmad ibnu Hanbal di sëriñu dégg nga Bukhari di sëriñu Muslim di sëriñu Tirmizi Muhammad ibnu Isa Tirmizi waaye nan ci jàpp menn ngir rek nga mën a jàpp waaye ña ca des it na nga xam ne ca dëgg lañ ne a'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal hanbali tarixa it loolu lañ ci wax nenu nan xam ne ña ca bopp ba samay kilifa samay sëriñ lañ masayixi sayiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani ñooñ it dara wax ne ñoom ñëpp ci njub lañ ne fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad ñoom ñëpp ci njub lañ ne ci siraatul mustaqim lañ ne boo demoon ci sama sëñ Abdul Karim ak mboolem tarixa boo dugg itam kenn ku ne sab sëriñ moom doo ko yemal ak dara loolu moom kenn ku ne foofee nga ne ndax loolu mooy tax nga mën a jariñu ci sëriñ li feeg jàpp nga ne am nga ku ko sut rek maanaam doo gaaw a jariñu ci moom moo tax meloy murid saadix la ci jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati cheikhi rasulullahi sax boo ma saa dugg ci lislaam lam lay njëkk a wax mooy da nga may bëgg ma gënal la sa bopp gënal la say njaboot gënal la say waajur gënal la ñépp nga doog a mën a am iman mooy laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain iman bala li koy mayee mooy bëgg gu wér cofeel gu dëggu te wér ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi nag ginnaaw sëriñ bee ko jëmmal dox su ndigg ak moom kooku it cofeel googu lañ ko war a ëmbal bëgg ko bëgg koo xam ne dara du ko sabab dara du ko rax li ma ko waxee léegi te sunu am sama baay bu baax boo xam ne day wax ju xaw a kii day wax ne sëriñ bi day ku baax ba yowmal xiyaam bu nu fa demee yàlla mën naa def mu wax sunu borom ne ko mbooleem li mbindeef yi def ci ay safaan nañ ma ko sëf ñoom ñëpp ñu dem àjjana man ma dem sawara nee na sëñ moom xam nga ak mbaa xam weesu na foofu moom waaye day wax ne bu ñu fa àggee nag sawara soo see sëñ Tuubaa nekk boo moom may dàqal àjjana ndax nee na sa àjjana bu fa sëñ bi nekkul maanaam sawara koy dàq loolu nag waxin la maanaam waxin cofeel la mooy yow ànd gii nga ànd ak sëñ bi dara raxu ko maanaam dara sababu ko itam du benn intérêt moo tax itam da nga koo bëgg rek ngir ne mooy sëñ Tuubaa da nga koo bëgg rek ngir ne mooy sëñ Tuubaa bëgg googi nag mooy jariñee ci sëriñ bi mooy jariñee ci ab sëriñ itam as-sidqu fi mahabbati cheikh
xam nga ñu bari dañ jàpp ne dañoo bëgg jëmm fekk seen bopp lañ bëgg ci biir jëmm ji daa am luñ bëgg ci moom nga xam ne buñ ko ca noppee am rek dootuñu ko bëggati googu bëgg nag gu rax la bëgg dëgg dara du ko rax yàlla képp mooy tax te danga koy bëgg rek ngir yàlla ak ngir ne mooy jëmmi Sëñ Tuubaa mag ñi foofee lañ nekkoon sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy dadaa wax ne Sëñ Tuubaa bu amoonu njëg gi mooy bëgg ko nee na bëgg ko rek mooy li ci may dara ba tax na gis nga sëñ Mbay Jaxate mu baax moom dadaa wax ne banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey faxas naa lu dul yow falag naa ko it faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot falag naa ko it ba dootul ñëwit moom dañ ko jàpp daal te yàlla rek a tax jàpp léppam itam doowuñ jéem sax am ay xalaat ci wetam mooy mbir mu ne dañuy xool la di bëggam ci loolee rek ak lam ca jàngale ak lam ca digle ñu jëfandikoo loolee te loolu foofu la murid war a ne ak murid dee su ko doxal ci am xel ak sa xalaati bopp murid moom diine la joo xam ne ca suñu borom la bàyyi ko jaar ci yonente bi jaar ci sëriñ bi jottali nu ko loolu amatut ay xalaat itam maanaam jëriñu du ci jariñ dara jëfe ndigal bàyyi tere te kenn ku ne lay ndigalam mooy lam ne kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi si yaakaar na si Abdoulaye Diané moom ko tee xam wax nañ ne bi muy door a ñëw ci sëñ bi da ko digal muy jàng ndax sëñ bi daa amoon daaree kaamil joo xam ne dañ fay nekk di jàng alxuraan am ñoo xam ne leen di nekk ci daaree tërbiye ji ak kenn ku ne lam la def loo fi mu toog di jàng nag am ab murit bu ko fekk ne ko fii du bërëbub jàng fii bërëbub liggéey la ne ko boo bëggee jariñu da ngay ñëw ci liggéey bi loola jaaxal ko mu dem ca sëñ ba wax ko nee na ba mu demee sëñ bi dane ko fii du bërëbub liggéey du bërëbub jàng fii bërëbub topp ndigal la ak jëfe ndigal mooy kenn ku ne lañ la digal rek loolee képp moo lay amal njariñ moo ca nga mën a jariñoo itam kon loolu mooy waaw xasida yi de moom maanaam yàlla bu mu nu gën a guddal xasida yi nag moom xasida dafa dajale lu baree bare ak tudd yàlla la kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat ndax lii dee ci xasida goo mën a jël la ca ne génnut julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñaan ak tagg suñu boroom ak kañ ko ak sant ko ak jéggulu suñu boroom ak yéen demee yooyu képp mooy xasida ku ne xam ne nag wax yi tolloowuñ wax ju ne mi ngi aju ci xol ba ko wax ak ruux ga ko wax foofu la ñuy ëppante doole ak jëmm ja ko wax Sëñ Tuubaa nag nga xam ne dafa donn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan ni ma ko waxee kooki ay wax xam moo tax day diis day bari leer day bari ay secret day bari ay mbóot yu ci ne wax yi ni ko Ibnu Atala Sikandari waxe wax buy génne ci xol buy génne ci nit xol ba nam mel mbub mën a mel la wax jay sol bu baat yi jógee ca xol ba mbub mam fa fekk rek na xol ba mel mbub moo na loolu lay sol maanaam mbub mu ni xol bi mel mbub mu mel moom la ñuy solal wax ji ak baat yi mu wut si nag yow say nopp ak sab xol bu dee dafa jóge ci xol bu leer bu agsee ci sab xol dajay simmi mbub moomee bàyyi fa leer ga moo tax kaddu Sëñ Tuubaa yi daa fees dell xam nga wajal xurufiya bihi xayra zuruuf ay ndab la bimti la zuruuf itam maanaam ndab yu fees dell maanaam ndab yoo xam ne daa fees dell akuk leer moo tax jataay yii daal bu ngeen bëggee jàmm fexe leen muy bari maanaam fu ngeen bëgg jàmm rek fexe leen jataay bii di fa bari jataay boo xam ne ñu tàmbalee ci waxtu ba waxtu wëdil si di tudd yàlla ci xasaay di Sëñ Tuubaa yii nga xam ne moom fi mu ne daanaka dara kawiwu ko ndax wet yëpp yaa ngi ci tudd yàlla di kañ sunu borom ci xeet wet yëpp ni ma koy misaal léeg-léeg nga xam ne damay wax ne kii jàng xasida
moom mën naa bañ a xam li xasida gi wax waaye ruuxam mooy jëflante xasida gi ruuxam moom xam nga ruux moom yàgg na fi xam na li xew itam ruux moom yàgg na fi xam na lu baree bare itam li ko tënk rek mooy jëmm ji nga ne ndax suñu borom waxoon naa ak moom bu yàgg alastu bi rabbikum cafka ak wax jooje itam des ci moom mu di ko fàttali ko di ko nemasti ko ba tax nag xasida gi da koy fàttaliwaat da koy yeewaat itam day jëflanteeg moom te kii jàng xasida di ma koy waxee maanaam yow boo xamul li muy tekk itam yaa ngi jëflanteeg ay géej yoo xam ni day mel ne sa ruux da ci sëmb ak adduna yoo xam ni sa ruux dañ fay féexloo léeg-léeg nga dugg ci géejug tawxiid ni ma koy waxee dinaa ko misaal ci xasida ak laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne daa fees dell ak tawxiid boo xam ne yow mënoo koo waxal sa bopp mënunoo xalaat itam ba mën a àgg ci wax joojee dayoo wax joojee waaye booy jàng yaa ngi waqanteeg sa borom te suñu borom waxoon na ne ana jalisu man dakarani ana maahu ida dakarani moo nekk ci Buxaari mooy fooy tudd suñu borom fooy tudd yàlla suñu borom mi ngi jataay ak yow nga di ko wax nag akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi da'ban la amuddu yadi lahu faqiran wa da'ban la yaruddu yada xam nga kooku sëñ mi ngi ci géejug tawxiid koo xam ne moom léeg-léeg mën ngaa tàbbi ci géejug nag munaajaat ak ubudiya mooy li ëpp solo ci doxi gaay yàlla yi ndax nitu yàlla foo ko fekk li mu yëg ci boobu mooy moom ab faqir la suñu borom di sarax innama sadaqatu lil fuqaraa ubudiya boobu nag daa fees dell ci biir xasida yi ci misaal lu mel ne matlabul maqaril asna léeg-léeg boo ca tàbbee da ngay dugg ci géeju ko ubudiya goo xam ni moom xamu fu muy teere ji moom yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du ltifaati wa innani soxlooku dul xaajaati xam nga moom sori na ko waaye loolu mooy mantiqul ubudiyya léeg-léeg itam nga dugg nag ci géeju kañ suñu borom ak jox ko sa lépp waaw laka malbasi wa yar laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawatini wal manzilu laka malbasi wa yaraati ma lawxiha fi maskani wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu léeg-léeg mu dugg ci jublu yàlla wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira Sëñ Tuubaa wax ne keroog ba mu njëkkee wax wajjahtu keroog la gëj a geesu ndax dafa bokk ci jaayante woon moom du dox di geesu mukk muy dem nag xasida kon ay géej la yoo xam ni waxtu ne yaa ngi jëflanteeg tagg suñ borom ak kañ ko léeg-léeg nga tàbbi ci géejug nag dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sa ruux day mel ne ku jataay ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ma koy misaale ci jës bu yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man maa shaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'a al-atan yadhaku bit-tabassumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi humratin wa ahdabu wa anjalun du rasami yaftaru fi asna ibtisaam léeg-léeg itam nga dugg ci géejug nag maanaam di julli ci yonte bi julli yoo xam ne yow ni ma ko waxee maanaam julli yu kawe yoo xam ne sëñ bi maanaam mënu nga dund ba dee te doo mos gu julli googu lu mel ne sunu xasida gu am solo gi nóoru daare ni nga xam ne da ngay gis sëñ bi yoo xam ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa
maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamlau l kursiya yaadal farsi xam nga salaatu googu baywul dara salli salaatan tamlau samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamlau l kursiya yaadal farsi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi l muntaqa muhammadi nga xam ne julli cofeel la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam kii jàng xasida faw mu bëgg rasul alayhi salaam faw boo gisee muy gën a bëgg Sëñ Tuubaa mooy moom xamagul yonente bi waaye Sëñ Tuubaa moo dox diggam ak yonente bi moo tax muy seey ci sëriñ bi salli salaatan laa tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaami nuuruhu yutahiru qalba almusalli wa bihi yumaharu salli salaataka allati laa taxturu bi baali di balaagatin qad yasturu maa salaamin laa yumaathilu salaam xalqin ala alxaawi jawaami alkalaam yaa sayidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suuin abadan yaa jannati salla alayka muncimun qad ancama bika calayna wa adaama nicama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fanqaada alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatin bi dami maanaam googu salaatu ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gis mooy yal na yàlla def salaatu ak salaatu ak salaamu goo xam ne da koy jaxase ak sama dereti bopp sotti ko Rasulullah salaatu wa salaam mamzujatan bi dami istigfaar itam boo ci duggee noonu waaw nga xam ne lu mel ne astaghfirullah bii wala taxmiis yooyu doo ci jàng daanaka moom doo deseti bàkkaar ndax xeetu istigfaar ga fa ne ak toroxlul suñu borom googee foofu la mën a yem amul lu ko mën a gën a kawe aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala lakin rabbiya sattaaru al uyubi fala azalu taaliba sitrin qailan wajila astaghfirullaha sattaara al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min an niqami nutqi fudulun mi nga nutqi fudulun loolu moo ci topp wa qalbi nuura lam yaduqi wa daydani gayru mamduxin fa yaa xumuqi aqulu mustaghfiran fi lleyli daa araqi astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min shakli wa min shiyami sirri qabixun li dufi alqalbi walbadani waqad amaata fuaadi daxku macdadani alaa atuubu wa nablu lmawti yaqsiduni astaghfirullaha min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami man damay joxe misaal rek sëñ bi ci maanaam xasida yi lii moo ci ne xam nga daa am ñoo xam dañu naa xasida yi gars yi dañu jàng xasida fekk ñoom mosuñoo jàng xasida xam nga xamuñu lu ne ci xasida lii rek moo ci ne nga xam ne kenn ku ne jurit bu ne war na koy mos waxuma la nag maanaam ab murit boo ñëwee ci ñaan ak ñaanal jullit ñi fi ne xasida goo jàng yaa ngi ñaanal jullit ñëpp waxfir li kulli muminin wa mumina wa qud lahum minni li shukrin mudmina waxfir li kulli muslimin wa muslima wa hab lahum minka ridan wa marhama waxfir li kulli muhsinin wa muhsina waxfir li kulli muy dem aw si li kulli muslimin wa muslima masaratan yaa man kafaani zalama nga xam ne xasida goo jàng rek yaa ngi ñaanal jullit ñëpp wa najjihim wa aafihim wal tuf bihim wala tuwaaxidhum bi kuthri dambihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li donfin yadharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka haahuna thumma gada mi ngo te Sëñ Tuubaa ak ñaanam bu ñaanee ba ñaan nga daanoo nag foofee la geneen ubudiya tàmbaliwaatee gis nañ ci mujjug ak duru samin xam naa foofu lay jeexale ba mu ñaanee ba def ay salawaatam ba mu jeex nag mu tàmbali nag wax ju sëñ bi xar baaxee la lay wax yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani wa kunta al akrama falistajib wa li jamii al muxlisin kama waadtana wa narju kulla hin waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaatiya li xayril mursali wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa lil jamii shaafi'an fil wajali wala tuwaaxidni bi kusril malali yaa malja'i xata tarudda amali wala tuwaaxidni bi suu'il adabi
wa qillati taqwa wala tuxayibi falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kusri zombi rasulullahi xam na ko malayka yi xam nañ ko te yaa ngi dox itam dox bu gaaw itam waaye nag am nay teggin ni ko sëñ bi waxee teggin ni nag lu mat a sàmm la foofu xëy na kon foofu la ñuy daal teggin ni nag la ci jiitu mooy tàmbale ci yéene ji ndax xasida mooy dund xol mooy ndax zikr mooy dund xol waalam bi anna zikra xuutul qalbi suñu borom wax ci alxuraan ba tey ne na bari uzkurullah zikran kathiran wa zkurullaha kathiran wa dhakirina allaha kathiran wa allaha kathiran waaye tudd yàlla gu ne am nay teggin la ci jiitu mooy yéene ji nga koy jàngee mooy jàng ko ngir yàlla képp bul ci wut daray àdduna wala leneen loolu mooy la ci gën waaw jërëjëf sëñ jërëjëf nekkul ci jërëjëf ñaareel bi itam mooy xam nga sëñ bi da ko misaal ci foofu lay daanele mooy xam nga jëmm ji am na lu muy dunde mooy lekk yeeg naan yi waaye ruux gi li muy dunde mooy tudd yàlla mooy zikr mooy xasida yi jëmm ji nag fi ne boo doon buñ tegoon fii ndab boo raxasuwut daal di suub sa loxo ne man ngaa wéradi boo lekkee ba noppi ndax ñam wi tegula ko waaye microbe yi nga lekkaale sa loxo te raxasuwoo moo lay lor xasida yi noonu la maanaam yéene juñ ko jànge mooy jàng ko ngir yàlla képp bul ci jéem a duggul ci yeneen waaye xam nga ne lekk jëmm ji itam daa aaje nga jël ci quantité bu tolloog sa jëmm am na loo xam ne boo ko ci jëlee bu ëppee dana la indi jafe-jafe xasida yi noonu ku ne am na lu tolloog sa ruux ak lu tolloog sa dox ak sa ndab sëñ bi daana wax ne bu ma kenn xarab leen lawbe bi yett ndab yi anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadriha ndab lu ne la mën a jël rek du ko mën a weesu waaye kenn ku ne am na lekk gu gën a dëppoog yow xam nga am na ñoo xam ne salaatu ala nabi moo gën a dëppoog ñoom ñii istighfar ñii tagg yonente bi ñii kenn ku ne day jël la gën a dëppoog moom am na ñoo xam ni maanaam ceeb yi li muy baax ci ñoom li muy baax bu maanaam da leen di lor waaw jërë ngeen jëf kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu